nga ñu joxon jay samba rek nga gaddu say bagage nan da ngay fay lula dal gis nga jëkkeur dañ koy nawlo degluma ma wax ba paré jëkkeur la la wax du faw kay dang koy nawlo sama location bi damay am problème fay ko 65000 francs xana lu mu bon lam ñu war na mako mëna may makoy fay bis bu ci duggé rek man genn na ci man mom genn na ci 78 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, wa sama jeuker. Wa namana la? Ah, jeuker namana la. Jam. Ci lo nek? Ya ngi de. Mo len fekk ñuy xaxataay ak doorandi di waxtaan di. Wa fi rek. Non, tu te so fi. Wa fi. Suma lay wax nga ay waxi fi da lay wax. Fe histoire de cousin, cousine la. Xam na, dañuy kaf, dañuy fo, dañuy re. Lo rek mo fa am en de toute façon man j'ai confiance à ma femme. Ensi jam. Normal.